salaamaaleykum wa rahmatulah ku baax. maaleykum salaam wa rahmatulah ku baax. ma yow moom yaay kan. man maay sëñ Mara Gueye. sëñ Mara Gueye moom mooy kan. borom jaani. jaani lan musiba naaru laa yow foo soqee ko. doomi Baye Modou Gueye. Gueye nag ay waay jël na sama sant ba. Baye Modou Gueye ak kan. ak Fama Mbeng surtout Baye Ibrahima Mbaye Jinne. waaye sama nday Baye Ibrahima Mbaye Jinne dafa mel ni dama koo xamoon moo tax ma toog si néegu jinne néeg bu xonk cur waaye yow lan ngay faj. xale buy daan rob xale buy say xale buy feebar lu bari xale bu léej ba coow la bari xale buy jàng te xel ba neexu. moo Baye Ibrahima Mbaye Jinne lii lan la waaye yow foo dëkk sax. Touba Ndindi Afia. man de jinne bi daf maa mujjee jommal man. naa sunguf boo xam ne. waaw soo ko laalee fii nga taxaw. bu dëmm nekkee ci yow wala jinne wala seytaane wala rab wala liggéey bu bon fii léegi da nga koy tisli ba mu set ma may la ci. waaw may ma si kay. ba dëkkal loxo bi. wuy sama nday mayal ñuy taxaw yow. waxal bisimilah. sa bakkan. waaw. waaw wax leen ñu xëcc. xëcc mu dugg sa bakkan xëcc leen. di nan parce que dafa laaj dégg. dafa laaj temps. pour nga toog xool kii partie bi lii la fi wax partie bi lii la fi wax loolu si nit ba bari nit dafa laaj cerveau dëgg. waaw loolu moo si métti parce que nit ki wax leen nga war a waxtaan ak moom ci leneen xam nga yombul noonu quoi. mais li may dimbalee tamit day tax damay xam lu bari lu xew si dëkk bi. ok parce que maa ngi dégg. da ngay collectionné ay jours wala benn fan ngay def par benn. non comme kii su ma ko waroon defar tey matul seetaan bi bu yàggee ba yàgg du ma 30 minutes ma jëli ma soxla après. ci ni ma koy seetaane moom moo may départ des fois nit kee may départ day wax benn wax rek ma am su ma amee entrée rek jeex na. Macky Sall entrée rek mooy métti quoi. loolu indi nga ko. ah Macky Sall indi nga ko. mu ngi foofu. alors.